GS Production. Sëñ Mor Boos nee naa la sa tem man sa baax gi rek moo ma yéem tontu ma mbaa du ma dee. waaw góor. tey moom kontaan naa si la ko. nii la yow yaa gën ko lay. waaw yaa gën ko lay. gaa sax bëri nga ruube waaye yaa gën ko lay. xaaral ma egg si kii bi. Sëñ Mor Boos nee naa la sa tem tontu ma mbaa du ma dee. waaw góor waaw góor bëgg naa gis. sa mbaax gi rek moo ma yéem Sëñ Mor Boos nee naa la sa tem waaw góor. sa mbaax gi rek moo ma yéem. waaw góor. Sëñ Mor Boos yow da ngaa baax de. yaa ma gën. Sëñ Mor Baasange. tey. Sëñ Mor Baasange mooy waajal. ndeysaan. ndeysaan. non yow da ngay sama xarit nag. wallaay ndeysaan. loolu yàlla ko dogal. wallaay. da ngay sama xarit. sëñ bi gàttal sëñ bi toogal. Sëñ Mor Baasange. waaw góor. Sëñ Mor Baasange mooy waajal. waaw góor. fii de ku fi am bés maa ko may. wallaay ndeysaan. Baasange. mais dama lay xamal nag Wally Seck. ginnaaw yaa ngi ko taal si laa bokk de. dëgg la dëgg la. waaye yow daa ñëw fii sax gis nga ko. Wally kay ñëw na moo leen njëkk a way bii. chéri boy wuyu ma. ndeysaan. wuyul ki lay woo. sa téléphone sonné na. noonu laa ko wax mu def ko. yaa ko mu def ko noonu. waaw noonu laa ko def mu def ko. waaw yow yaa borom bés de sëñ bi. waaye sëñ bi wuyul ki lay woo. sëñ bi war nga maa taal de. yow di nga tàkk. bu soobee yàlla boo wàccee si daara ji. bu mën a ñaan le dinaa la taal ba nga ne jëppit. jëppit laa waaw jëppit ngay def. jëppit kay. maanaam ay Wally Seck ak ay Sidi Diop ak ñii di kii nii. bu soobee yàlla ñoom doo wax sax ñu tontu. Wally nga wax Sidi Diop mii di tontu. yow doo wax kenn di tontu. waaw. Mor Baasange. ndeysaan. Mor Baasange mooy waajal. bal lii ngay xooli yaa ngi koy yàq mag nga. wallaay sëñ bi wax nga dëgg de. des fois xam nga booy fo rek fo bi day neex lool. waaw bàyyi ko nag. alma sen na fii sen na. sëñ bi tey moom tey ndogu la ni muy demee. ndogu ne xanaa yéen moom maa leen yor. waaw xanaa nga bàyyi ba ma kii ne daam dama jënd kii rek. waaw. noonu rek lay demee. waaw noonu rek lay demee demul na yéen lu dul noonu de sa say sama ndogu na maa ko séddee sama bopp. damaa gis ne démb bi nga séddale kat man dama doon kii siis café geeg siit bi te maa ko jënd. parfois nga def lu baax waaye parfois nga def lu bon de. des fois moo xam nga rek yëg-yëg bi moo ñuy ëpp doole ci yow. yooyu boobu de bi am léegi ma dee. wallaay ndeysaan. woor ba ngoon maanaam sama café sama si moom du ma ko naan du ma lekk sama mburu léegi yëg-yëg bi bala moo am léegi ma dee de. waaw yëg-yëg bi daal des fois. ana kii daam. daam de tey ñëwagu fi de. ah gars yi heure ndogu rek lañ fi ñëw. ah daam moom di bëgg naa ngaa delloo ay mbokkam. sa gars yooyu de sëñ bi. ah war ngaa wax ak ñoom de. waaw yow mi bëgg néeg bi tamit yaa war a wax ak ñoom. heure ndogu rek lañ fi ñëw man ñooñu jaaxal nañu. sëriñ moom boo nekkee ab référence bi dëkk da nga xam ne référence nga. su ma si dàq ma feeñ te yow ko si dàq du feeñ. te nga xam ne lu ñuy def. te danañ naan ndogu amul. noonu daal wala yow gisoo loolu. loolu lay solution. dañ def tey ndogu amul. nan ne leen hee ba ne ah ñu leen tey ndogu amul tey wóorul. booy séeréer moom li muy lekk man damaa yéem. gis naa séeréer bu lekk puuru mburu bu laan séeri mburu ba mu jeex maanaam benn defkatu bu baax benn defkatu lu baax mas naa dem si dëkk benn dëkk séeréer bu ñuy wax Ngunjaan waaw Ngunjaan mi ngi nekk si ginnaaw xam nga Cees xam nga waaw léegi waaw benn defkatu bu ko lu baax léegi wàcc na yàlla na ko yàlla yërëm muy si seen alaaji Mandiaye Joogu bu baaxam googu référence la woon waaw yàlla na ko yàlla Mandiaye Joogu moo dëkk fii si wetu basee si mu talaa bi vert blanc bi rek waaw yàlla na ko yàlla xaar àjjante yeexiñu moo demoon si boulangerie kii dëkk séeréer yi ne leen yéen loo leen bëgg pour mburu wala jàkka te bu doon yow looy jël pour mburu ak jàkka
jàkk jee gën waxal na nga ko tadee rek baax la de. waaw séeréer yi yor dagg mburu naan pour mbuuru ku ne jullee sa kër pour mbuuru ku ne jullee sa kër moo xam ne séeréer yi moom moo tax boo séeréer li muy def moom daanaka waaw dakaa doon si maamu ana maamam joo xam ne xoolal ñeenti saako fariñ la lekk soo ñëw ko dara sëñ bi waaw est-ce que duñu xool beneen yoon boo xam ne moom lañu war a liggéey comme liggéey si lan sëñ bi yow war ngay def ay ñaan gars yi di ñëw di ginnaaw yaay suñu mbër bës tamit dëgg la gars yi war nañu ñëw di rang sa kër gi dëgg laa gëj a taal de war nga taal de te war naa fee taal ñeneen de war nga taal ñeneen léegi yow xam naa da ngay génn soo génnee nga publicité loolu ni leen Mor Beuss commencé war na bàyyi ko sa loxo bàyyi ko sama loxo bu soob yàlla ku ñëw moom dinaa la taal ba nga ne jëppit incha allah faru rab ndaw lab kuy say kuy dóoreeg te nag yemuma si taale gi dong nag damay faj ndaw rab faru rab kuy sàcc kuy naan sàngara kuy tux lépp daal laay faj lépp waaye léegi nañu wax Mor lépp rek suñu Mor Beuss lépp waaw seen Mor Beuss lépp seen Mor Beuss lépp client kay di nga ko am moom bu soobee yàlla su ma jugee fii nii di nga am client seede yàlla noddu gi seede yàlla tak xam jox na de sëñ bi am naa jàll si biir rek waaw baax na jërëjëf baax na jërëjëf moom de parfois yàlla xiir ko si la baax waaye parfois tamit maa mu génn gàmm ñoom ñëpp kii la leen yàq rek daa ma leen yàq rek waaye man de sama daal yi tamit war naa kaa sensé bi pare yoroo daal yu baax daa nga la ko gën waaye taal kenn taal sa bopp de lii ku ko xool moom xajilee yàlla baax na naa taal sama bopp GS Production.